الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. أماني هلا ماهن ما الأبس والسفر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى وإذ قالت الملائكة يا مريم إن لا استفيك وتحرك واستفيك على نساء العالمين يا مريم مخنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين bokki jullit yi téere bi Serigne Bassirou Mbacké di sëtub turandoom Serigne Bassirou ibnul Khadim di doomi Serigne Mountakha yàlla na sa baayam Serigne Mountakha mi sut magam ja ak baayam ja ak maamam ja te li Serigne Touba séddale bu ko ci kenn ëppale Serigne Mountakha moom mi moo liggéeyal maam Jaara maamam téere bii maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jéggalu di leen xamal ne lii ab téere la bu nu bind mu jëm ci soxna su tedd sa muy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mi gën a siiwe ci maam mu gën a siiwee ci maam jaara lépp nag ñu jëlee ko ci yenn bindkat yi ak yenn gëstukat yi ak yenn gëstukatu taarix yi lu ma ci bind rekk jëlee naa ko ci ku ma doy mën naa am nag ma indi turu ka nga xam ne jëlee naa ci aji wax ji aji nettali ji walla ma bañ koo indi waaye nag du ma ci def dara loo xam ne jëlewuma ko ci koo xam ne dafa maa doy maam jaara Bousso moomu nag mi ngi feeñee ganee àdduna mbusoo bi gee ca Jolof ñu di ko wax Mbàkke Jolof mbusoo bi la tudd waajuram bu jigéen mooy maam Asta Waalo Mbàkke di waajuram di bàjjenam bokk gi daa jaxasoo maam Asta Waalo moomu nag jooje jamono dafa bokk ci jigéen waaye li ñuy wax bu xam-xam bépp maase woon ñu lakk ko mu def doom ñu def ko ngelawet bokk na ci ñi mën a fent ay téere ndax booba jël na xam-xam yëpp bahrul ulumiyati lañ ko mën a tudde jël na fànni xam-xam yëpp nawu balaaxa mboolem lu ñuy def ci këyit soxna si jël na ko mooy waajuru maam soxna Jaara Bousso nag moo ko yar jàngal ko ba mu amee juróom-ñaareet la bind kaamil moom soxna maam Jaara Bousso ñu jóg rek teg tànkam nag ci siraatal mustaqim ñu ne xale bi daa dëkk ak yàlla nde Maryama la tudd jaara ji mooy jaaratullaahi ji ñu ne daa dëkk ak yàlla ndax daa jóg rek jaar ci yàlla ni nuru turandoo Isaa we dama koo tëb ndax xaju fi dama jëm ci soxna si rek ndax Maryama turandoo mi ndey Isaa it dafa jóg rek dem ca àll ba def ca lu mel ne ngunoom dëddu adduna ba sunu borom yebal Jibril alayhi salaatu wasalaam ba nga xam ne ca la sunu borom du def muy ndeyi Isaa am na ndey waaye amul baay sëriñ si di laaj buñ la nee ko am baay ca amul ndey ak ko am ndey ca amul baay na nga ne Isaa moom am na ndey waaye amul baay Adama itam amul ndey amul baay Awa itam am na baay waaye amul ndey ndax Awa ci faarug Adama lañ ko bind soxna su siiw si nag si nga xam ne mi ngi feeñe mi ngi feeñe Mbàkke ba mi ngi feeñe mbusoo bi gee ca Bawol yaayam di maam Asta Waalo Mbàkke ni ma la ko waxee boo bahrul ulumiyati la jël na fànni xam-xam yëpp maam Mariyatu Bousso mii di maam Jaaratullah ba mu amee juróom-ñaari at la bind kaamil jël xam-xam yëpp keroog ñu koy waajal mu jëm si kër maam Mor Anta Sali wax ju rëy a rëy la fa wax bañ koy naab naan ko nangam la leen ne bu dul woon li sun borom wax ne maakaana muhammadin abba ahadin min rijalikum wala kenn rasulallahi wa xaatima nabiyin bon fee ma jëm bu liggéey bu rafet dee tax a am rek danaa fa jurub yonnen waaye beneen yonnen duutu wàcc ndax alxuraan tëj na bunt yi yonente yi daa wàcce waaye ndéem liggéeyal ka ngay fekki ci ba mu am ngërëmam rek moo fay am ku baax day danaa fa am ku mel ne jant bi ca waxam jooju yaakaar naa dara desu ci maam jaara moom mi nag
moom la ñu tudde Maryamu yaayi yonti yàlla Isa alayhi salaam. moom la yàlla tabaraka wa taala di wax ne wa is xaalatil malaikatu ya Maryamu inna lastafeeki wa taaraki wastafeeki ala nisaa'il alamin yaa Maryamu axnuti li rabbiki wasjudi warkahi ma raakiin. moom nag mi ngi gànne àddina moom maam jaaratullah sayyidatuna maam jaaratullah mi ñu di ko wax Maryama Bousso. maam jaara ji nag moo gën a neexam ci noppi ñuy déglu waaye fu ñu ne maam jaara rek na leen wër ne bu nu sañoon dañuy màggal tur bi fu nu mën a toll. mi ngi gànnee àdduna 1832 miladiye ci juddub yonent yàlla Isa 1832 junniy at ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak ñett di fukki xarnu ak juróom-ñett ba xarnu juróom-ñeenteel ba tàbbi fanweeraat ak ñett 1833 ci atum nasaraan miladiye ci la soxna si gànnee àdduna fee ca mbusoo bi gee ca Jolof mooy atum tubaab ci dëkk bu ñuy wax mbusoo bi ci Jolof waaye nag Fuuta Tooro la ñu jóge loolu lépp da koy guddal ci soxna si rekk laa jëm dama ciy tëb lu bari mbusoo bi googee ci Jolof ci loxol maam Asta Waalo ca la yaroo ba nga xamee ne am na juróom-ñaari at laa la ne ci la bind kaamil jël téere yi fiq yëpp jël téere yi sunna yëpp lépp lu ñuy jàng mu jël ko moom soxna si bañ koy waajal muy ñëw kër maam Mor Anta Sali kilifaam mooy loolu li ma la wax ne bu fekkoon ne sun borom tëjul buntu yonent yi ndem ngërëmal borom kër rek ay tax danaa fa amub yonent waaye gannaaw nag tëj na ko danaa fa bu dee liggéey rek a koy maye danaa fa liggéey boobu dana am ku mel ne jant bi dara dañu ci dégg nga soxna si ba nga xamee ne ñëw na kër Maam Mor Anta Sali ci Mbàkke Bawol gii ñu dëkk fa ab ayat Mbàkke Bawol ba tey sanc yooyu njaag ba ci xuru Mbàkke gi ñuy wax tey ji muy xuru Mbàkke foofu la soxna si liggéeyam bépp Poroxaan ñaari at yu manqué rek la fa am ba ñaari at yu teg tuuti ñaari at yu manqué na ba teg na tuuti moom rek la am Poroxaan sëriñ maam Moor maam Balla Aysa moo ko jur maam ma aram jur ko soxna Asta Waalo muy ndeyi maam Jaara Buso it sëriñ Ahmadu Soxna Buso Mbàkke moo ko jur maam ma aram jur Ahmadu Soxna Buso nii la ñu bokkee muy leen nag ba mu jógee Mbuso bi nag Mbàkke Bawal la fekki sëriñ Maam Mor Anta Sali sangam bu baax ba moo tax waaye moom sëriñ la ñu ko jox am na geneen Mbàkke muy Mbàkke Bari ca Jolof moom sëriñ Tuubaa moo ko sanc am na geneen Mbàkke it muy Mbàkke Kajoor Maam Mor Anta Sali moo ko sanc Maam Mor Anta Sali moo ko sanc kon Mbàkke Bawal gii moom soxna si fi la fekk see Maam Mor Anta Sali Mbàkke Bawal nag maam ma aram mi ko sanc moo tax ñu tudde ko Mbàkke ga ca Bawal dafa bokk ci Bawal ma ne la 1833 ci la feeñe dégg nga maam Mor soxna Jaara ñu di ko wax Maam Mor Jaara magi mag taawu maam Jaara mi ngi feeñee ci 1849 ñu ne 1850 am na ñu wax 1950 waaye lu ci mën a am rek ci jamono yii la Serigne Touba foofee la ganee addina muy Mbàkke Bawol gee ñu di ko wax Mbàkke Xewar ci 1853 ñii ne 1852 waaye day lenn at yi daa duggante rek 1853 ci la sëriñ bu mag bi feeñe fee ca Mbàkke Bawol ama arasin ci gàddaay ak yonent bi junniy at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk soxna si nag liggéey na fa liggéey bu rëy bu ànd ak pastéef bu wér bu rëy boole ko nag ak sellal ko ak sellal ak jaamu yàllaam ndax lu mu ca attanoon ci liggéeyal yàlla ak toggoog lislaam ak dawal ngërëmal sangam boobu ne yombul woon keneen ku ko attan ndimbal rekk la ci amoon. Mbàkke Bawol googu ñuy wax caaxo fii ñuy wax caaxo wax nañ ne am na bés sëriñ Maam Moor di takk aw sàkket lu siiw lool fekk muy waaj a taw mu xiin ba ñuul di dënu muy takk sàkket wi ne ko soxna Mariama mu ne ko Mbàkke mu ne ko kay téyele ma sàkket wi ma takk ko ndax ngelaw li da koo daaneel
ba ko soxna ti si yee rek xiin wa riddi sàkket wa daanu daal di jat soxna si na ma yàlla baal sëriñ bi daal di defee ne soxna si daw na dem néegam bu doon ku mel ne Binta Fall mooy jëkk fëx wacc fa sëñ bi sàkket wi daal di koy ëpp doole daaneel ko muy taw ca timis laa la wax de ba sëriñ bi julli ji gee defe na ne soxna saa nga néegam mu fanaanee taw ba fajar taw ba ngelaw li lépp ci kaw soxna si bi sëriñ bi génnee ci fajar seen luy ñu ci sàkket wi mu ne ko kii xanaa du Mariam ma mu ne ko akay mu ne ko looy def fii mu ne ko yaa ma woowoon ci timis kat jox ma ndigalal te yël fii ca joxagoo ma ndigalal bàyyil sëriñ bi yéemu lool kon yaakaar naa ne kooki borom téere bi bindul li may bëgg a wax waaye mag ñoo fekke ñu nettali Maam Mor Anta Sali da ko ne mboolem feppi suuf yii la fanaanee dal ak ndoxi taw yii de xaw ma nu mu toll sans borom mi maye du jeex waaye lii ci lor wi nga amee de muy góor muy jigéen yal na ko rooyu toll ne feppi suuf yi la ak ngelaw li lay wupp ak ndox mi la fanaanee dal yaakaar naa loolee bari na waaye ru yi topp Sëriñ Tuubaa it wayn tawu doon nixmatullahi la to soo ku doon lim xéewal yooyu doo ko mën a lim soxna si fekk mi ngi téye rek sàkket wa ba fanaane caa taw te tooy xipp sàkket wi jett ko loolu mi ngi xewe woon Mbàkke Bawal gi moo tax mu ne waykat wa ne yow am nga ndam te yaa gore maam soxna Busa sunu maam mi ngi ci jublu maam Jaara Busa sunu maam yaa yor borom ngëneel ya te feeñul jafe na ci jaam ndax kat sallallahu alayhi wa sallam mi bi ko soxna Aminata ëmbee daa mujj ñeenti weer yi ci biir bi lay seetu fu mu jëm niir yi topp ko njanaaw yi di wax malaaka yi yonent yi di waaye dane pat sëriñ bee tam wan na maam Jaara ci bi mu ko ëmbee loo xam ne lii dafa xajul ci waxtaan wax nañ ne bi sëriñ bi feeñee ci Mbàkke Bawal gi ñu di ko wax Mbàkke Xewar ma weeru koor wa jëkk a tasee fekk mu toll ci koy nàmp soxna si daa xëy jox ko ween wi rek mu bañ mu jox ko mu bañ bu jant soo bu ko joxee mu nangu mësta boole yaari ween yi itam wax nañ ne itam nii gone di def di nàmp jàkkaarloog sa ndey ngeen wanante kanam mësta am ci soxna si ngeen baal man ngir lu mësta am ci soxna si waaye lépp soxna si da ko muñ bu doon keneen ba tey mu ne sa doom ji war ngeen cee wax kat nangam buy nàmp da koy dij mu wan ko gannaaw mu jox ko ween wi wax nañ ne it mas na koo boot jëm ci dëkk boo xam ne dañuy def yëfi jigéen yooyu di teg waaye day ba tar ni ko jooy yu tar mu bàyyi ko mu wàññi ko ba jaaratul ca mbedd moomee loolu lépp wax na fii sëriñ Basiru mi nee na boo demee Minanul Baaxil Xadim yër téereb sëriñ Basiru mu mag ma nga xam ne moom lañ ko tudde muy doomi sëriñ Muntaxa mu baax mii ku ko gën bàyyi xaw ma ko yàlla na sëriñ Tuubaa taxaw ci mbiram moom sëriñ Muntaxa xam naa ne ku mel ne moom jafe na lool Mbàkke ñëpp a baax piis yu perkaal lañ waaye ku amee yëg ne sëñ Muntaxa ku ni baaxe ku ni woyofe ku ni tabe ku ni laa biir ku ni yëge doomu aadama yàlla na le sëriñ Tuubaa maamam di séddale yàlla bu ko ci kenn ëppale wax na ne maam Ajaara maam Mariama Buso maam Jaaratullah dadaa woo njaboot gi mu yilif di leen waar naan leen gaañu jëkk ña de la ñu rawantee mooy bu jant soo dañuy fanaanee taxaw di jaamu seen borom ba bët set ni ko sëriñ bi waxe ci uqa dégg nga kaanoo isaa laylu arxa sidra sa alakin xaamoo sirahan li ihyaayi du junaati sëriñ bi dane nit yàlla yeen la ñu rawante bu timis kukkee ñu ne timis ji kukku na dañuy dal di fëx rek ci lu gaaw dem foo xam ne dañuy nëbb ku dul yàlla doo leen gis di julli di sëlmal di julli di sëlmal bañ ne salaatu xayru mina nawmi nee booba kat sëriñ bi ci njalbeen tuut tànk la àggagul fu mu war a demee daara ndax juróom-ñaareet ci lañ daa wax mat naa daal baa xammee na ndey joram ak càmmooñam waaye li mu dégg soxna si di ko waxtaane naan nit ñu baax ña ñi ngi rawee seeni morom ci taxaw guddi di julli ba bët set lee doon seen i jikko di ko nettali ikaayaat ya loolu la dal di dégg ba sëriñ Basiru wax na ca téeréem ba ne bu jant soo day def mes soxna si du xam fu mu ne am bis mu di ko seet ba fekk ko ca digg ëtt ba mu taxaw ci guddi di julli ñaari rakkaay sëlma rek ca booba dalagul boo demagul dara dégg nga am na itam maanaam bi nga xamee ne maam Xalima Jaxate
ànd na ak Maam Mor Anta Sali tafsir ma ba jaxu andi leen Ñooro xaali moom dëkk ak tafsir ma ba Maam Mor Anta Sali ne ko moom du ma jaxasoog loo xam ne damay seet foo xam ne jege na la rek ndax Lat Joor mi nga xam ne ñoo doon yi xaalim boobu fu mu mës a dëkk moo waral bi nga xamee ne ñëw nañu ci Saalum sëriñ bi dem Ñooro muy Maam Mor Anta Sali dégg nga bi ñu jógee Ñooro yi tafsir ma ba joxu yàlla dogal mu sëyit nekk di xeexal yàlla ba ruuga dañ nga xam ne ma nga àjjana ñu dellu Kajoor ma Lat Joor dellu kër Madu Yàlla sëriñ bi daa sañc Pataar ma nga fa wetu Njaañ dégg nga bi nga xamee ne Lat Joor dellu na Sogeer itam sëriñ bi dafa sañc fa déqale Lat Joor dellu na déqale ya muy Sogeer sëriñ bi daa sañc Mbakke Kajoor Maam Mor Anta Sali kon mësuta nangoo jaxasoog Lat Joor am na nag mag moo xam ne lii néewul ci téere bi nee na xaali dafa am bis moo Maam Mor Anta Sali ñu ko ne day war say fas boo sëriñ bi tàmbali na dal jàng Maam Mor Anta Sali woo soxna si ne ko na nga teel a mag ñi dañoo fonkoon laaxub suba na nga teel a togg ndéego li ndax damay ànd ak muur xaali daam fu nuy dem bu ma jógee ci jàkka ji rek naka dem ca jàkka ji ñu dal koy takkal fas wi soxna si dal di gaaw ci laax bi waaye bi nga xamee ne jóge na ci jàkka ji ne ko soxna foo toll mu ne ko maa ngi yekk de mu ne ko yow de la ma la waxoon defoo ko dal di war fas wa dem bu doon keneen mu ne waay lii kon nag dal koy jox gone yëpp mu ne ko maa ngi ràcc waaye dafa dal di war dem rek soxna si boolewu ca wax dafa dal di yenu laax ba jël soow ma teg ca dal di ngàbb sa tal ak ndoxam rek topp ca bu doon keneen mu ne ko sama nijaay taxawal baa mu woo ko waaye déedéet da caa topp rek maam xaali di waxtaan ak moom ba ñu ñëw ci kër ba wàcc bañ tekki fas yi mu taxaw ba nga xam ne xam na ne bañ dal mag mi ma nettali nee na mu dal di ñëw nu yowul de dafa dal di fab ndab li buux ko ci biir néeg bi buux taxu soow bi ci kaw buux sa tal ak ndox gi ne Maam Mor Anta Sali ne lii de doy na kii man ndab li de xanaa ndi wu fi boppam lii de ndabal jaaraa sa tal ak it mooma soow mi mooma mu ne ko maa ngi de ndax damaa yenu woon ndéego li topp ci yow maa ngi jéggalu nag ndax danga ma noon bu ma jógee ca jàkka ji waaye bi ngay jógee fekk na maa ngi yekk waaye nag yekki fi naan la ni mu ne ko teewoon nga wooma mu ne ko loolu rus naa ko ndax kenn du jooru sa kilifa kon nag yaakaar naa ñi nga xam ne boo ne Maam Jaara ñu daanu war nañ cee roy bu baax dégg nga wax nañ ne itam mas na koy tàngalloo café kooku sëriñ bi dina ko ci téereem bii muy waxtu wax set di taw mu seet matt mum tàngalee café gi amu ko mu dal di fab gaalug dénk gi mu amee dal di fab siir ya teg ca kaw lal ba dal di fab jaaseem xar gaal ga ba mu àgg mu tàngale ko café yóbbu bi sëriñ bi ñëw ne ko ana séer yi mu ne ko gaal gi kat laa xar tàngale café ngir ñàkk laa tàngalal café moom gaal gi du ko seetaan ci dama wut matt aw ma ko wax na ci téere bii moom sëriñ Basiiru doomi sëriñ Muntaqa nee na Maam Jaara waxtu woo xam ne mës naa mbooya day wut soow mu sedd boo galaas xewagul waaye day wut soow jar ko ba mu woyof mu suukar ko topp mag ñi ku ci ne mu tànq andil la baa mu yónnee la bu añ jotee boo lekk melagul ni da leen di jox ñuy lekk bu dee waxtu sedd da leen di jox mat di leen taxanal di leen rootal mas naa toog itam ci caaxo gi kooku ki ma ko wax nee na caaxo gii la teen bi day lool teenu caaxo bii ñu tëdd ba guddi jigéen ñi naan Jaara du nelaw du bàyyi kenn nelaw baag bi benn la mu fekk ñu baag bi fanaanoon nañ ko mu dal di dem wut baagam fekk rablu na bàgg moom soxna si ba noppi bàgg boobu la fab wut paakaam di ko seel di faste ba mu wóor ko ne jot na teen ba mu dal di fab sagar yooyu mu faste bàgg boobu mu faste dal di dem kooki fanaanoo woon goj bi ngir ne Jaara de yàq nelaw yi ba kenn duutu nelaw ay ndam la jëkk a rootal ba bët setee nag mu weer bàgg bi ci sàkket yi dong yi giiroo ko Maam Mor Anta Sali ne ko lii lu mu doon mu ne ko bàgg bi ma tukkulóor bi ràbbaloon de moom laa defa goj bi ci guddi ndax sama mbokk yi dañoo fanaanoo goj bi ca bëgguma yàq seeni nelaw ma dem fekk teen ba fees nag waaye yàlla dogal na rootal naa leen ba noppi soog a root mu ne ko yaa ko jox dong yi mu ne déedéet waaye sarax naa leen kon nañ fab yaakaar naa ne tey ku sant Mbàkke ku ne waxuma ay piis waaye piis yaa nga ñu teg muy yàqu kon soxna si loolu moo di liggéeyam dégg nga am na fii nag koo xam ne màggalu Poroxaan gi moo ko tax a jóg kooku ñi ngi koy wax bismillah dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim
wa sallallahu ala sayidina muhammadin nabi lummiyi almakkiyi wa ali wa sabi wa xadimihi almbaki wa baxdoo fa asi siyaaratun wa tabarrukun mu ne lii siyaare la ak barkeelu la ala dari atil karimati ci barab bi ñuy siyaare soxna si muy dërub àjjana muy réew la tubee sarifati di sërif bu jigéen taqiyati di ko ragal yàlla ku jigéen naqiyati di ko set wecc ci lislaam sunniyati ku teg tànkam ci sunna safiyati di ko sell saaliati di ko yiw mardiyati di ko laq ngërëmal yàlla ak yonente bi ak ngërëmal Mamor Anta Sali wa iya kookee sayidatuna mooy sang bu jigéen ba wa jaddatuna tey sunu maam mu jigéen jaaratullah te dëkk ak yàlla Mariama Buso di turwa naqiyati di ko set an sayiri to ami ci mboolem lu ñuy tuumaale mbaa lu ñuy gàkkale doomu aadama moom da caa set taq maddana laahu wa iyaha bi ridda yi sidrihi yal na nu yàlla nooral baa mu lamb nu nun ak ci darajaam ci bi ridda yi sidrihi ca malaan ma mu lamboo malaanum suturam ma mu lamboo yal na nu ci yàlla boole wal bas naa ca mu wodd nu bi libaasi rahmatihi ci malaani yërmande ya nga xam ne suñ borom woddee na ko amin mu wax ne xuumoo mu ne jóg leen waay sira an ci lu gaaw xoomoo sira an wa sóoroo rawdu maam jaara man masa turbataha laa yadxulu naar mu ne nit ñi xoomoo daw leen xoomoo jóg leen sira an ci lu gaaw wa sóoroo ngeen siyaare ji rawdu maam jaara barab bee nga xam ne fa la maam jaara tullaa dëkk ca tëdd ca Poroxaan man képp koo xam ne massa laal nga torbataha maanaam raayoo nga suuf sa laa yadxulu naara ne doo tabbi safara mukk sur dem leen siyaa sur rawdatan damanat xayra nisaahi mahan ummul xadimi xiyaaru kulli man saara ne sor siyaare ji leen rawlatu bee nga xam ne dammat ëmb na xayru nisaa yi ki gën ci jigéen ñi man boole seen rawlatoom bee ku dul ki nga xam ne moo fi feeñaloon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu mel ne moom waaye jigéen ñi jamono ku dul moom ka rawlatu bee ëmb muy maam jaara busa moo gën ci jigéen ñi jamono ñëpp umul xadimi mooy ndeyi jëwri ñu yonent bi kee moo doon ndeyi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kii mooy ndeyi jëwriñ ji kee moo doon ndeyi ki nga xam ne beneen yonent duutu wàcc gannaawam l'islam wàcc ci moom waaye ba l'islam farka yee kii moo ko yeesal peq diinun si waa islami la yuhmidu indal ilahi wa bi nu jaddidu sëriñ bi yeesal l'islam rek ay coonoom kon nag so ndeyam ji nga xam ne moo fi indi kii di yeesal l'islam ba mu yees peq moom la barab boobee ëmb kon moo ëmb xayru nisaa yi maan ki gën ci jigéen ñi ñëpp yaaruñ ci tànniif ku la man saara ci képp kuy dox man saara ki defar way wi ne man saara haa def maa wóor ne ku la si man képp koo xam ne saara haa siyaare si na la yow soxna si raakiban yal na war aw saara baa mu siyaare la maa si yen di dox minal bayi dati jóge fu sori lu mu ci mën a doon ot màbb nañ ot sippi nañ minu ci moom law saara ay bakkaaram laal alamata laa yaxfa ala ahadin soxna si ñeel na ko ay mandarga yu leer naññi loo xam ne nëbbuwul ci kenn sawmun salaatun duwaawun suma istixfaara koor la dëkkee bu guddee mu fanaanee julli fanaanee ñaan topp di jéggulu boroomam sabrun ayaun wa ixlaaqun muassabatun tiibul kalaami wa ma bil xawli miksaara muñ moom fi moom la yem borom ku muñ la ayaawun borom kersa la wa ixlaaqun muassabatun jikko yi ñu tagg yëpp wa innaka la ala xuluqin asimin jikko yu tedd yëpp makarimul axlaaq yëpp mi ngi ci soxna si tiibul kalaami ku nooy ay wax la ku teey ay wax la ku rafet ay wax la ku neex ay wax la wama bil xawli miksaara ay waxam du bari mukk bu dul jàng alxuraan du addis du leneen waaye yenn wax yi wax ñu gàtt la ci wax xayru kalaami maa xalla wa dal sumtun bu ne cell tafakuru saatan xayru min ibadati sanatin sëriñ bi nee ne cell rek di xalam sa mbiri borom da nga ci jële lopp doole jaamu fukki weer ak yaar sumtun soxna si dadaa cellant sukkootun day noppi wa quraanun turattiluhu alquran da koy jàng fu mu dale baqara ba naasi rek mu fabar waxta sihaari ci waxtu woo xam ne wii waxtu sullu su guddi gu mujj gi la waxtu xëdd isaama laylu idbaara wala waxtu woo xamee ne timis jot na waxtu woo xamee ne fajar jot na ba nga xam ne guddi gaa ngi dëddu wala waxtu woo xam ne timis jot na ba nga xam ne guddi gaa ngi nuyoo waxtu timis ak waxtu fajara ci yem lu ne mi ngi ci alquran
wala simal bayta xawfu laayi baariyiha tulaa simul bayta ne dafa taqoog néegam xaw fa laayi ragal yàlla baariya mi ko bind bi taa atin ci topp ko wa ibadatin ak jaamu ko waskaari ak fàttaliku ko julli woor liggéeyal sëriñam guddi ak bëccëg allaylu xaayimatun wal yawmu saayimatun turaaxibu rabbi ijlaalan wa ifkaara allaylu bu guddee xaayimatun mi ngi fanaanee taxaw di julli sëlmal rek wal yawmu bu bëccëgee saayimatun mi ngi yendoo koor turaaxibu rabba ku weg boromam la ku ragal boromam la ijlaalan ci màggal wa ifkaara ak xalam toxta wa tut imu miskinan wa saayilatan toosilu roxma ixfaaxan wa isaara li sëriñ bi wax ci téeréem bi mi ngi nii waxtu woo xamee ne togg ak yekk rek jox ñu xiif ñi toxta day joxe rek ku soxla mu jox la ku ñaan mu may la ku yalwaan mu sarax la ku mu xam ne lott nga yi du ne nga ñaan du ne nga yalwaan yu fab jox la wattut imu day leel miskinan miskin ya wa saayilatan ak way laaj ya toosilu roxum fu ñaar xuloo baa ñu juuyoo ba jigéen juuyoog borom këram ba kenn mu dem waar la tagg la yee la ci yàlla toosilu roxum faste ak bokk rek moo doon liggéeyam ixfaaxan nag di ko def ci lu nëbbu way saaran ak lu feeñ tilka safiyatu mu ne ko sella ngoog jooju jigéen ardullahi sun ataha mu ne suufas yàlla sii day ku mel ne moom ci jëfam desatu ko fi gis duniyaa ci adduna mi wa uxra ak alaxira bi ihlaanin ci lu feeñ wa israara ak lu nëbbu allahu darka yaa haali nisa sarafan wa rutbatun wanti saaban faasa man saara lillahi darka yaa haali nisa sarafan sun borom mii day may na jotale na dabaatal na ki gën a kawe ci jigéen ñi ci tedd nga warul batan darajaam jooji wanti saaban may na ko daraja ja gën a kawe ci daraja yi wanti saaban ak askan wa gën a rii ci askan yi ndax benn la ba ca Fatimata bintu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yaayi asan di maam yi sërif yëpp kon ne faasa texe na faasa làq na ngërëmal adduna ak laaxira faasa am na la mu doon wut man saara képp koo xam ne siyaare nga soxna jaara bi ki sana warida wal faxri tabsiratan bi ki yow mii de sànnaa sama tagg wi warida ak ngërëm wal faxru ak puukaréewu tabsiratan yàlla na doon sa mbég ci tagg wi daal yàlla na doon sa mbég yàlla na nga ci puukaréewu yàlla na nga ci làq sunu ngërëm yàlla nañ ci làq sa ngërëm mu ne asub nukki yow soxna si asa làq na ibnuki sa doom ji maa loo xam ne lam yax wi labraara mboolem ñu baax ñi fi jiitu woon ñëpp li sa doom ji am kenn mësta am asaka ja waxuma la di ko jot samsu sahirata samtu nóoru atamu sat nóorul kawaaki bi suma nóoru laqmaara jant bu ne dangaañ ci digg bëccëg muy midi wala une heure nee na leer gi jekki naan aka leer nee na daanaka mëtu ko ndax leerug jant boobu day dal di nëbb nag leerug biddiw yi day dal di nëbb leerug weer yi noonu la sa doom ji mel bi mu ñëwee ñu baax ñëpp ñu ngi ci suufam waa kasa sayxunaal mahroofu mal jayna ala maratibiha ufqan wa axtaara waa kasa lii ma wax sayxunaa mooy kooki sa doom ji mooy sunu sëriñ al mahroofu di ku ñu xam ci Cheikh Ahmadou Bamba mal jayna ci sunu wéeru ay adduna ak alaxira ala maratiba moo yor dara ja gën a kawe ufqan ci gog yëpp wa axtaara ak tund yeeg réew yeeg foo mën a dem darajaam féete na kaw daraja yëpp suma salaatu yàlla na topp xéewal alal muxtaar yi ci kuñ tànn ka min mudarin ci sëti mudar wala li ak ñooñ yonent bi wasabeeg saaba ya saadaati axyaara ña di sang ñoom ñëpp ca di ay tànniif kooku moom la Serigne Sayid Diaw moom yi waxaloon soxna si dégg nga soxna si maam Moussa Ka dafa wax ne xeraw lu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may lu tax nu sampi daara way woowu mokkaloon naa ko lool damay mag léegi nag waaye ma wax ci tuuti xeraw lu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may lu tax nu sampi daara bu leen ma tànqamlu bu leen ma tànqal bu leen naxal ndoxum ki leen di tànqal bu leen ma tànqamlu bu leen ma tànqal bu leen naxal ndoxum ku leen di tànqal dégg nga waalo ngi walwali di gental waalo ngir naan ci géejug doomi asta waalo jaaraama maam asta ma féeru naawel sa géej gi neex na waaye su naan si fafwel
gànnaar dëtam nañu ba naan ba mandi yaay mbambulaan sam ndox xajul ci xandi ñépp a ngi root ci sab liggéey ba Saalum Fuuta waaw jaaraama maam astama féeru naawel sa géej gi neex na waaye su naan si faf wel waaye su gànnaar dëtam nañu ba naan ba mandi Fuuta futteeku nañ sagan ne maalum yow sa añub liggéey bi dem na penku dem sowu baari kàlla lee dig fàggu yakkal nga waa géej gi yakkal waa jéeri ba ñëpp geejal yow ba yow fu joore giijal nag ay wolof la mooy ba ñëpp di wetti nga xam ne ku ci ne la nga yor da laa lëjal ñam ya day forox yakkal nga waa géej gi yakkal waa jéeri ba ñëpp geejal yow ba yow fu joore baykat nga bay nga mbandi baykat nga bay nga bayu yaa di ndandi jigéen ñi booyal nañu ngay bay mbandi jigéen ñi soxla lañu yaa di soxna ndaanaan li raw nga mboolem doomi soxna xam nga soxna ak soxla bokkul soxla mooy ki nga xam ne daa mel ne Binta Fall sa njël du doy loo jox mu xeeb ko lu wii mu fàtte ko bu meree tàccu la nga xam ne yow rek yaay sàkku jàmm kooku mooy yokk soxla moo tax mu ne jigéen ñi soxla lañu yaa di soxna ndaanaan li wum nga lambi doomi soxna moo tax jigéen ñi ñëpp seeni doom yaa tax jigéen ñi ñëpp seeni doom seeni doom di soox waaw ndaanaan li wum nga lambi doomi soxna jigéen ñi soxla la ñu yaa di soxna ndaanaan li wum nga lambi doomi soxna moo tax jigéen ñi seeni doom ne meng di réere ka feeñ yow sa doom ne fang tëkkale la ak jigéen ñi cey bu sa bali xaw naa araam mel na ne yàlla ak yàlli di tudd seeni doom di tudd Bamba araam na ngir moom rek a attan yan ba yow yaa di bu sa bali ñàkkoo càngaay naka nga ñëw woddunu jox nu ay gaay jigéen ñi dañu daa gaar di woddooy soppee góor ñi paxaju yi piicuy rof roppi xam na yow nag xamoo paxaju mooy lem ab sagar jàmboo ko takk buum ci sa ndigg roof lee ca gannaaw roof lii ci kanam kooku mooy paxaju piiju itam mooy loo xam ne jot nga wengal ko ca genn wet ga roof roppi it mooy roof ci kanam roof ca gannaaw yaa tax jigéen ñi lëmasoo ay malfa nuy soli aw sa fu nu neex nu jël fa jigéen ñi dañu daa gaar di woddooy soppee gaar sér boobu da nga ko yor ba fi ngay jekki xaw a ñor nga dagg ko fab cat ya ñaw ko maanaam cat ya xaw a dër loolu mooy soppee jigéen ñi dañu daa gaar di woddooy soppee góor ñi paxajuy péccuy rof roppi tëkkale la ak jigéen ñi cay bu sa bali xaw naa araam mel na nda yàlla ak yàlli Sëriñ Moussa Ka nee na mband ma mësta dëy ca dañ daan rootaan mboole mband ma mës la dëy ca dañ daan rootaan guddeeg bëccëg jigéen ñi mband ma mës la dëy ca dañ daan rootaan waaw ñu la siis mësul la dox di bodde mësul di wex loo ko dox di gëdde daawul werantee ko xuloo ne njël di moo tax selang lul jur nga kuy jur mbal di koy laa di maam moom jaara mbëlde di dam dogitu weñ mooy baara koy laa di maam moom jaara mooy maam moor jaara mbëlde di dam dogitu weñ mooy baara dangaa lewet ñameeg njaboot népp sërdi moo tax nga jur jàmbaar ju mel ne gaynde wàcc nga jaajëf yow selang lu buusa yaa tax ba niy seeral guroo ko buusu jaaraama maam jaara ko am jaaraama yaa ko waral sa dooma am maqaama jaaraama maam jaara ku ñuy jox iddaaya yaa ko waral sa dooma am wilaaya jaaraama maam jaara ko am ay junni yaa ko waral sa dooma jommal jinni mu ne ba nga xamee ne dem na ba sori nag mu ne Cheikh Bamba ba nga xamee ne tàmbali na nag am na jot na ndigal ba def yoonu murit daf ne dama ciy tëb lu bari daf ne Cheikh Ibra Faati doy na ab xalifa Bamba ko siixal ay moroomam déefa Cheikh Ibra Faati moom mi wax nañ ma ne daa mës a dégg ay dongoom ndax kenn ku nekkat dañ na dof bu ne jinne ja ko sayloo rek la defe ne muy jinne waaye Serigne Touba li ko yàlla may fii mu ne kenn ku ne fa nga jébbalu defe nga ne la Serigne Touba amee lépp foofa la nekk ndax wax na ne mas naa am benn sëriñ boo xam ne bii xam naa taalibe ba daa sant Siise wala mu sant Touré jébbalu ci moom ba yàgg mu dem ci beneen sëriñ mu yaatal ko ca ceeb ba mu daal di xàcc jébbalu ci sëriñ boobee ba ñu demee ay at nag ñu daje fi sëñ bu mag bi sëriñ bi taalibe bi sëriñ ba mu xàccoon ak sëriñ bi mu jébbalu yëpp ñu daje fi sëñ bi bi ñu waxee ba nopp sëriñ bi ne ko sëñ bi day sama taalibe bi moom dafa maa bàyyi jébbalu ci yow mu ne ko waaw mu sëñ bi dem fatt rek ba ñu waxee lépp sëñ bi daal di ne leen yoon wi day mi ngi dama leen koy misaal sëñ bu mag bi moo leen ko wax dafa mel ne garab
garab goo xam ne daa àgg ca kaw peer bi gudd lool nga xam ne naqari naa yéeg waaye garab gi meññ na car yoo xam ne yii mboolem fu fi kër ne yor na fa car boo xam ne xuttoo fa daaniyatul boo tëddee meññet bi dana ñëw ba du ajo nga jóg soo nelawee sax meññet mi juugu ci sa kanam boo jógee taxaw meññet mi tolloog yow ca car boobee du jeex doom boo wat bu dee benn fukk ñëw ci kon nag xeeb doom boobee ba car ba ñu yor fa yow nga ne naaj yéeg ci garab gi bu ma àggee nag sàkk la ma bëgg nee na loola xir la ca al irsu miftaawu taxa bi mag mi ma wax nag ne sëriñ bi dana yéeg ca la daanu fekk baax ca daanu ca la toj fekk baax ca toj ca la faatu fekk baax loolu mooy foo jàpp na nga fa ngoy am na itam histoire boo xam ne ki ma ko wax ma ngi ko ku rii xam-xamu nasaraan la ne bi sëriñ bi demee ci géej gi dafa am kilifa goo xam ne xamal dañuy wax rek waaye sëriñ bi tubaab bi daa siiw rek am doole njëmmeer sëriñ bi waaye sëriñ bi noon yi ko jëkka noonu mooy jàkk yi daa wax allahu akbar asalaamaaleykum ndax lim fi andi lépp dañ ko weddi ne xamuñu ko ku tubaab bi laaj ne la loo xam ci doomi Mor Anta Sali ji nga ne li muy wax de du alxuraan doo diis xanaa moo ko xamal boppam loolu la ñëpp maase kenn génnu ci nag ba nga xamee ne nag moo tax sëriñ bi ne bureau bañ ma kalaamee ma Abdouloo xamu ko damel sambalaw bi xamu ko dafa tolloog dogal bu ne nag day jaar ci ay loxo waaye fa ñu ma kalaamee ñoom ñëpp xamuñu ko sëriñ ñooñi ma doon jaxaseeg tubaab bi itam loolu lañ war a def ndax la ma man mënuñu ko lañu bëgguma ko ca tubaab bi ku dul man bu jéemee ci yow dana jàll dégg nga loolu ba nga xamee ne jàpp nañ sëriñ bi ba mu dégg ne tëll garaam nañ ne sëriñ baa ngi wàcc 1902 fii 1895 lañ ko jële fii yóbbu ko ci géej gi mu am fa samaana ijejin illaa xalilan 1902 mu wàcc ci waaxu ndakaaru bii kookee kilifa gu rëy la dafa dal di dem ci ki fi neel gouverneur général ca ndakaaru ak ndar ne ko li ngeen def day rëy na rëyaay goog ni ma leen ko mën a misaale mooy jenn jaan moo fi newoon ku jaan ji matt nga dee kenn mënu koo lugg dama leen ko misaal noonu la ma ko waa ji nettalee tey jii nag sàggan ngeen jaan ji mooy Ahmadou Bamba moom ba mu fi ne mën ngeen ko wattu yaar dana dem wa ilaa mu tële ba mu leneen bu demee ngeen mucc tey jii nag yóbbu ngeen ko ba ngeen ko yóbboo mën a lu leen ko dara da ngeen ko waroon a interdit Sénégal yéen a ko moom mu ne ci meneen réew waaye bu ngeen ko dellusee ci Sénégal gii mu bàyyi ko dafiy jur jaan yoo xam ne yi mënu leen ci dara yaakaar naa kooke waxam ja dara dañu ci lisaanu Àlla yaakaar naa ne li Sëriñ Tuubaa seexal mënee soo xam ku jiitu mu ne leen déet dégg naa mu xajji leen ne leen moom du tudd tur wi de daa bëgg sëriñ bi gëm ko ba du tudd tur wi mu ne sans waajoo ji de ku koy tudd di tudd nit xamoo ci moom lu toll ne li dee ci we man mii ngeen di wax ku fekkoon maak moom nuy wër garab day ngeen di nu tëkkale yow mal xiyaam de buñ takkee sama jëmm ji taxaw di ma yor ca pax moomee na taxaw rek nangul ma boppam loolu rek laa fa yaakaar du julli du jàng du koor moo tax mu ne Cheikh Ibra Faati doy na ab xalifa Bamba ko siixal ay moroomam déefa nag mooy jege wuñu fa seen xeet xeeñu ko kon la may Cheikh Ibra Faati lu may gi rëy kenn séenu ko moo tax mu ne Cheikh Ibra Faati doy na ab xalifa Bamba ko siixal ay moroomam déefa su Bamba doon Muusa mu dem Aaroona yoon wam aw ak fa seex ya aw sore na xam nga waxin wi Moussa sun borom da ko ne asab illa firawna inoo taxaa loolu la ko jëkk a wax demal ci firawna ndax daa bew ndax daa jëkk ne maa alimtu lakum min ilahin xayri dane ndax man mii de xamaluma leen kenn ku leen moom ku dul man toog ba yàgg mu dal di ne ana rabbukumullah laa kon maay seen borom bi féete kaw sun borom nag ne jot na bala xal madda ne Moussa nag asab illa firawna Moussa ak Firawna nag xisa bu rëy la ndax fa la juddoo fa Firawna yar ko ba Moussa def fa jéeyo rey fa nit ba nga xam ne bi mu ñëwee kër Firawna ne da koy rey soxna si di ko jox dalil Firawna ko ne ko kii mooy ki nga xam ndax Firawna rey de fukki junneeg ñaar ndax xiramam da ko ne kii nangu sa nguur dana juddu waaye ci biir kër Firawna la juddoo ndax Imran mi baayam mooy garde kooru Firawna sun borom moom lu ko neex def dégg nga Moussa moomu nag ba nga xamee ne Firawna dogu na ne fala budda an yaqtuluhu Asiya dafa dal di ñëw nekkoon kii day gone waaye ma anaatika bi dalilin dama lay indil tegtal dal di indi ñaari palaat bi mu teg ci tàndarma bi mu teg ci xal wu xonq coy Moussa fa madda Moussa yaddoo illa tamrati Moussa tàllal loxo bi bëgg a fab tàndarma ba sun borom ne Jibril gaawal felal loxo bi na fab xal wal ndax fi ma jëm àggaguma fa Moussa
Jibril fel loxo ba dal koy ba muy fab xalwa sañu ta bañ Jibril ko fabloo mu dal di ngëpp xalwa dal di koy seex fa araxa taxta lisaano mu lakk suufas làmmiñu Moussa fa bàkkaa Moussa nag bukaan saddidan Moussa yooxu jooy yu metti xam nga aw xal ci ñu dal koy gaaw génne firaw na xaqataay ne kii kat moom ndeke dafa nar a baax rek waaye ndeke xamul dara dégg nga loolu yi nag moo tax Moussa làmmiñ wa taq ba ko sun borom ne asab illa firaw na inoo taxaa lépp ci li sëñ Moussa Ka ne bu Bamba doon Moussa mu dim Arouna yoon ba mu ak fa seex yow sore na lay leeral mu ne ko asab illa firaw na inoo taxaa Moussa ne ko laa mag ñi daana wax ndaw lu mat ndaw ni Moussa lay mel ndax ndaw lu mat ndaw boo ko yónnee mu dal di waaw bu demee dikk di la lay matul ndaw lu mat ndaw luy yàq yónneen ba dala koy leeral balaa dem Moussa ne ko mu ne sun borom mu du ma dem mu ne ko lu tax mu ne ko firaw na am na ñeenti téeméer at ne amoo fi nga seetaan ko fa laa juddoo mu rey liir yëpp nga sàmm ma man ba rëyuma ma rey fa nit dégg nga ñu génne ma dem madd yanna ba tey jii may ñëw nga ne ma demal ci firaw na kooku duma ko def sun borom ne ko asab ila firaw na wax naa la ko foog nga dem mu ne ko bañu maa dem waaye kon boole ci Aroona dañ ne moom Moussa ñoo bokk ndey ak baay mu ne ko huwa afsaw minni lisaanan Aroona moo ma gën a wér aw lammiñ ca borom sago la gaawu la mer sun borom fa saasa la téléphone bi dal di dem ci Aroona sa mbay mu baax mi yàlla nañ ko yàlla fayal ca dolli leeram ca taas nu ci barkeem dégg naa mu ne def nitub yonnen moo gën a yomb rambu nit ñu naan dañu rambu yàlla nañ yàlla musal ci ñoom ndax Moussa bu defee bi yonnen Aroona bu defee bi yonnen yont yàlla Moussa tax dégg nga moo tax Moussa Ka ne la maam Moussa Ka ne la Sëriñ Tuuba bu doon Moussa maam Thiernoy Aroona su Bamba doon Moussa mu dim Aroona yoon wam aw moog maam Thierno ak fa seex yaw sore na su Bamba doon Moussa mu dim Aroona yoon wam aw ak fa seex yaw sore na Seex Anta Bamba ko defoon muy baawaan buurub jullit la ko defoon Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan buurub jullit la ko defoon buy daane Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan buurub jullit la ko defoon muy daane kuy bëgg a songoog moom mu far ko daane Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan dellu ko jox Daaru Salaam ak gaawaan buurub jullit la ko defoon buy daane kuy bëgg a songoog moom mu far ko daane la tax mu wax loolu am na ku juyoo woon ak maam Seex Anta fii ca ñëpp yem ci Serigne Touba ba wax ja bëgg a dem ci nasaraan bi ñu wax ko Serigne bi dara wump ko waaye mu dënir lu ci saayir ñu ne ko Seex Anta mi ak diw kët isaaratu tag fii te dama ne ci rajo Seex Anta mi ak diw kët ndi ngi dem ci nasaraan bi ndax daam lu leen jooyale sëriñ bi dal ni Malick Ndiaye wool ñëpp nañ fi julli si ku fi mënta julli si takkusaan it na ko fi takkusaan fekk bi ñëpp ñëwee moom laajul néewul lu ngeen jote néewul dara dan mag ñi nga xam ne fekk nañ jotaayu sëñ bi nag dañ ne lu mbooloo mi bari bu sëñ bi ne asalaamaaleykum daa mel ne asamaan a rës noyyi sax kenn duutu ko ñeme dañuy mel ne ay néew ne mu taxaw ba yàgg mu ne diw kooku tëb sukk fi kanamam mu ne ko saabaaram ne ko wattu leen ma ci seex mi ku mu léewtool maa ngi ci sa yeel ca xajuma ci yeeli kenn dal ne ñokket dem kookeel mboolem lu mu baaxle da koo dem tuubali ko maam Seex Anta yit fab mboolem lu fa kookee yóbbu maam fi Seex Anta fab lu ko gën ne ko mayit maa la ko tuubale loolu xew na ci yoon wi moo tax maam Moussa Ka kenn du moom déedéet Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan dellu ko jox Daaru Salaam ak gaawaan buurub jullit la ko defoon muy daane kuy bëgg a songoog moom mu far ko daane loolu mu ko ne wattu leen ma ci seex mi ndax xajuma ci yeeli kenn te ku liw toog seex maa ngi ci sa yeel moo tax mu ne kuy bëgg a songoog moom mu far ko daane rakkam sëriñ Afey borom mi kiimaan Bamba ko siixal dellu def ko yilimaan su bëccëgee muy noote yoonu jàkkaam te su guddee muy naafila ay rakkaam yaari rakkam ya seex coroog balla coro Bamba taxoon daawuñu daw waxi biro kalee nga seexe fa bawal fa jaaxal kenn fa ndar maçon ya dal koy taaxal bu ñu ko fi limee sëriñ Masamba Mbakke seetal sëriñ Masamba Mbakke caat mi Bamba ko seexal yàlla na naatal at mi seetal sëriñ Masamba Mbakke caat mi Bamba ko seexal yàlla na naatal at mi tabeem ga ak taaram ba tabeem ga ak taaram ba ak jikkoom ja ak tabeem ga ak taaram ba ak yetti kaala yey niroog Cheikh Bamba noonu la toppee cheikh yi Mbàkkeeg mboolem faal ak lépp dafi dul xaj kon sëriñ bi nag nee na ba ma demagul ci géej gi boole nit ak mbooloo moo ma gën a yomb julli ñaari rakka mag mu sëriñ Tuubaa yarit nee na ma dafa am ci kilifa yi koo xam ne ku ko mës a muritu ba mu wàccee la boo
kilifa ga gu rëy barke la dana la takkal soxna fab fasu naaru góor def ca teg ak lépp jox la kodd mu mat sëkk may la soxna fab ci taalibe yi juróom-ñaari gode yoo xam ne ñi ngi toll ci yar ne la yóbbul ñooñu dal leen ne lu mu leen digal maa leen ko digal lu mu leen tere maa leen ko tere bañ wax ko sëriñ bi ne ko diw de mi ngi seexal na diw seexal na diw ki ma ko wax sëñ Tuubaa ko yar mu dal di ne sëriñ Tuubaa dal koy woo mu ñëw mu ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko dégg naa yaa ngi seexal mu ne ko am Mbàkke danga maa jox daraja jooj da xaw ma nu ma koy def waaye ku jébbalu ci man ngir sa jëmm jii de ma di ko tere laa ko war a tere di ko digal laa ko war a digal ba nga xam ne xam naa ne kii moom làq na sama ngërëm danaa ko yeewi bu ma ko yeewee nag danaa ko may soxna jox ko fasu naaru góor ak la muy àndal jox ko dundu fukki weer ak yaar boole kook juróom-ñaari fere ne ko na ngeen koy liggéey lu mu leen tere maa leen ko tere lu mu leen digal maa leen ko digal sëriñ bi ne ko loolu rek ngay def mu ne ko loolu de boo ko defee lee jàmbaar ju dul yàq dana am barke waaye loolu taxut a seex mu ne seex da ngay dem biir àjjana fab ci ay yére def ko ci waxande déglu sa borom ku sukk fi sa kanam yaral xafaa yaa bi ay nil xal bi saa iratan kama yu saa yi duma taxtal ak i naati ku sukk fi sa kanam nga xam ne ba taxta sare yaa ngi koy gis boo téenee ba aras yaa ngi koy gis ku sukk nga xam la koy defar bu mënee jàng nga yebal ko ca daara ja su mënta jàng nga liggéeyloo ko di ko tere di ko digal ba sa borom ne la laq lim fi doon wut am na ko nga wubbi waxande woowee jox ko ca mu sol mu dal di ne dégg naa ba mu koy wax ka tontu baat ba mooy maam Cheikh Issa Diène mii mu ne waaw loolu yi ñuy wax ak ndawal ñu di ko wax aw yàpp boo ko bàyyee ba mu di àgg ci baat boobu bi wala fi di wax xëbb nga yor ko jaar ci pénc ndax wumb dana la tàggalee ki weñ waaw dane yàpp wow nga xam ne am na xet maam Cheikh Issa Diène moo ko ne Mbàkke yàpp wu xëbb lañ koy wax ca Kajoor mu dal di muuñ mu ne ko boo ko yoree jaar ci pénc ndax wumb dana la tàggalee ki weñ ñu ne ko déedéet mu ne ku mënula fab yëre àjjana solal ko kii nga gërëm fii ci àdduna mënoo seexal kenn yëre àjjana yooye nag la ruu yi nar a dem àjjana di xool duutuñu sol sikkës kii duutuñu xool sikkës kii dégg nga duñu sañ a bañ la si yéen ni muy jàppee weñ rek ni la kookee jàpp kon Xaadimul Moustapha soxna sii nga xam ne moo liggéey ba indil nu Xaadimul Moustapha moo tax liggéeyam bi mu ne kenn melul ne moom suñ borom ma ko waajal nag ndax maam Jaara Buso maam Jaara Buso mi dama la wax ne mi ngi feeñ 1833 mi ngi wàccub liggéey 1866 fanweeri at ak ñett rek la fi am xuru Mbàkke woowi nag fi la jëlee coow li fanweeri at ak ñett rek la fi am ndax Poroxaan gi mu ne yaari at yi manqué na ba la mu teg bariwul lépp mi ngi ko liggéeyee Mbàkke Bawol ak xuru Mbàkke wii gis nga nag Poroxaan lii moom jëlewuma ko fen maa ko taawil Poroxaan ci boppam baala ak raa ak xaaf ak nu nara Mariama Buso moom itam yaari miim la ak raa ak yaag miim ak baag siin saat baagi saat la Mariama Buso boo ko seetee da lay dal di jox Mariama Buso boo ko seetee da lay dal di jox ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar moom la lay jox cib lim Poroxaan it soo ko seetee ñetti téeméer la lay jox ak juróom fukk ak ñaar yow miy déglu nag dama la koy bëgg a leeral daf ne miim xam nga ñeen fukk la raa ñaari téeméer muy ñaari téeméer ak fukk yaa fukk la muy ñaari téeméer ak juróom fukk miim gi ñëw muy ñaari téeméer ak juróom ñeen fukk mooy Mariama ñaari téeméer la ak juróom ñeen fukk Buso baala ak saat baa gi ñaar la saat gi juróom benn fukk la boo leen boolee muy ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar Poroxaan baa gi ñaar la raa ñaari téeméer muy ñaari téeméer ak ñaar xaaf téeméer la muy ñetti téeméer ak ñaar nga teg noon di juróom fukk muy ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar boo fabee turu Poroxaan ak turu Mariama Buso ñoo yem képp ci àddadu aba jadda fa sunu borom kon soxna si ba ko sa borom lëkkale ak Poroxaan yàgg na lool fanweeri at ak yett yi itam liggéeyam bu rëy bi ci la ko liggéey bu doonu yoon la xàllal Sëriñ Tuubaa yoonu muridu laa wa man taxallaxa bi waasilin wasal wa man taallaxa bi ak siin fasal Xaadimul Moustapha ne man àgg naa
ku jàpp ci man ca bàyyiwoo da nga ma fekk fa ma ne ndax aw yoon boo ca jaaree fa yoon wa yem rek ngay yem soxna si nag yoon wi Sëriñ Tuubaa xàll muy muridullahi nga xam ne tarxiya ak tarbiya mooy jëkk tarxiya tegu ci muy yéegal tarbiya mi ngi mel ne ndab bala nga caa def dara taxalaa da ngay rékki summi mu sangu ba set taxalaa soog a ñëw nga soog a solal waajal sëriñ bi ku ma sa jébbalu da lay yóbbu ca daara ja bu dee rëy day dañ bu dee tayal day dañ bu dee kañaan day dañ muridullah moom jëmm la joo xam ne ku mu gis defe na ne sa pajug aajo ma nga ci sa morom moo tax sëriñ sooy bu Mbàkke yàlla nañ ko yàlla fayal waxtaanam wi juróom yenti du dëgg yi wax na ca ne képp koo xam ne nee ñu murid nga ca woyofoo tabe woo nee na dañ la ko wax waaye du dëgg ne murid day waaw dane ca woyofoo tabe woo nee na du dëgg murid day woyof ba noppi tabe dégg nga fanweeri at yi ak yett maam Jaara Buso liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa lépp bëggoon a xàllal doomam ji yoonu muridullah wii dindi na pakk yi raddu na ko dindi na dég yi xàll na naaj wi sëkk na xur yi màbb na tund yi yoon wi bu doon katarpala maasale na ko ba nga xam ne ba ci Sëriñ Tuubaa tegee bu doon wata buy daw wala fas wala leneen dara du ko dog fanweeri at yooyu ak yett soxna si dund kët moom la fi Sëriñ Tuubaa toog seetal yow jàng nga tubaab 1800 sëriñ bee ngi dugg ci géej gi 1895 mi ngi jaxasoo jeeg boromam 1927 boo ko seetee fanweeri at ak ñett képp la diggante bi fanweeri at ak ñett yooyu rek la ko maam Jaara doon liggéeyal xam ne moom la ciy def ndax sëriñ bi mi ngi feeñ 1853 ba 52 benn la waaye bi muy dugg ci tubaab bi laa la ne muy 1895 ak 1927 fanweeraat ak yett fi jaar fanweeraat ak yett yooyu la doon jiyaar lépp jiyaar la ndax njëreem gi biñ ko fiy indi ci turu ku ñàkki teggin kaso lañ ko tuddee ndax dañoo àtte ba noppi na diirug dundam bu mu génnati nasaraan bi bañ ko indee Jolof jox ko leetar bi dem ci ma fekk yaari rakam ya Seex Coro Balla Coro Bamba taxoon daawuñu da waxi bureau kale nga seexee fa Bawol fa jaaxal kenn fa Ndar maçon ya dal koy taaxal maam Seex Coro daanaka nasaraan kenn melu ci woon ne moom ak arab moo daa jàngal sëriñ bi leetari borom Ndar yi ba mu xëy see Jolof fekk buur Jolof yónnee na fa leetar boobu dana sëriñ bi may nañ la fukki fan ak juróom na nga waaj dal di dem Njaaréem yóbbu nañ la ci géej gi nga jóge fa ñu yóbbu la gànnaar nga yokkoo fa nga jóge fa ñu yóbbu la Jolof liñ la tere nga tëkkoo ba léegi nag duutuñu la yóbbu fenn waaye dañ lay dénk commande ak njëreem li des ci sa dund bala ngaa dem fenn da ngay tàggoo bala ngaa dajale mbooloo da ngaa ñaan autorisation nga yëg ak nga bañ a yëg bu jant bi soo ba jant yi fenk lu dugg ca kër ga daañu ko bind yëgal ko borom Ndar lu fa génn daañu ko bind gan gu fa ñëw daañu xam lu muy wut bu jant sootam noonu dégg nga ba sëriñ bi daal di taalif tont la teg ko ci der bi jël kaamil bi teg ci maam Coroy maam Cheikh Coro mooy jàng leetari borom Ndar yi ba mu nuyoo rek sëñ bi joxoñ ko leetar ba ne ko teggil téere bi jàng leetar bi fii sambalaw benn maam Cheikh Coro da koy jàng ba yàgg mu jooy sëriñ bi ne ko lu mu ne ko Mbàkke dama defoon ne nasaraan bi dana la noppal ndax yóbbu nañ la ci géej gi juróom-ñetti at nga tumuranke lu ne nga daj ko mënuñu ci yow dara ñu yóbbu la gànnaar duñ lekk duñ naan mar wi ñu jël mënul ci yow dara ñu yóbbu la Jolof ma defe woon ne nag gannaaw yàqaloo leen dara ca ñoom mën a luñ la dara ca bëggaluñ la dara bëggaloo leen dara tooñoo leen daañu la bàyyi waaye dañ ne kat li des ci sa dund dañ laa dénk commande ak njaareem ca maanaam piri soob teggin rek la doo dem ca tàggoo woo doo dajale mbooloo ca ñaanoo autorisation bis bu ne daañu fa yebal koo xam ne lu fa dugg daañu ko bind lu génn daañu ko bind bu bët seetee dañuy jëlante ay heure ba ñuy noppi ci yow loolu moo tax ma jooy sëriñ bi ne ko daal koy jox leetar bi fekk sëriñ bi bind na ne ramo masir yi illa jurbel la daal la sa sin law aayanoo serra ma fi sayri ma ramu fa sayru mawtun ala man nasaho wa asan wa annahu liya igramun wa annahu liya ab xaaxun wa igramu mu ne raamoo masiir yi tey jii de tubaab bi sàkkooti na sama dox ak ña mu àndal ak ña ko koy digal ak ñay xalaat fu ma dox jëm illaa Jurbel foofu ñu wax njaareem la daal la sa sin fii ñu sàkkoo sama dem
njaareem ak sama xarit ba di sama yaakaar di sama lépp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala si ajara lil madina bi amri rabbi fa saana diina ak bis ba mu gàddaaye makkatal mukarram ma mu juddoo am fa ñeent fukki at ñu yónni ko mu am fa fukki at ak ñett muy juróom fukki at ak ñett ba muy gàddaay ba taxaw ca digg ba dane Makka maa ngi di la wan gannaaw fi yow laa feeña fi la saay maam ne yaa ma gënal ci suuf si jant bii tiim waaye nag liñ ma yónni dañoo bañ mënuma ko fee doxal kon nag maa ngi dem ba foo xam ne fii ñooña danañ ma déggal moo tax ma di la wan gannaaw waaye mboolem pàkkee duna yaa ma ci gënal wala si ajara lil madina bi amri rabbi fasaana diina xaadimul Mustafa it dal di ne raamoo masir yi ñi ngi sàkku saak dox illaa Jurbel jëm njaareem la daal la sa sin ca gàddaay yonent bi ak fii ñu sàkkoo sama dem njaareem junniy at la ak ñetti téeméer ak fanweer waaye law aayanoo suñu xelmati woon law aayanoo baa ñu séen baa ñu foog maa fi sëyri lii dale ci sama jóg bii dem njaareem maa raamu duñ ko sàkku mukk ngir sa borom xamal na ma ne li des ci sama coono adduna ak li des ci sama bëgg-bëgguk adduna ak li teema am li ma doon wut lépp mooy jóge fii Jolof dem njaareem bu ma xisee ak njaareem raamoo masiri illa Jurbel la daal la sa sin law ayano sira ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naasaho wa asan wa annoo lii ab xawun wa igraamu dem gi may dem njaareem daal bu doon sama noon buy xëccoog man dem gee ko rendi bu doon lu ma bëgg ca mënuma caa jot gee ko dem gi daal jeex na mboolem lu ma jàq ba lu ma xëccoo ba lu ma tiit bu ma xisi àgg njaareem jeex na bu ma xisi àgg njaareem daal wa fil yow ma yun si ni umóori ka sabixat sama tey ju ne lu neex ëllëg dana ko man suuxal loolu mooy yoon wi kon sëriñ bi alhamdulilah rabbil alamin bi mu nekkee njaareem géet am na fi fukki at yi ak juróom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk si na ko fii mooy bayti rasul fukki at yooyu ak juróom ne moo tax sax nde sëriñ bi am na beneen secret boo xam ne saraxal lakum maa wasa saraxal lakum diina maa wasa saraxal lakum boo seetee ama sara yin gi mu feeñ mooy lakum la fi waroon a am lakum laam gi fanweer la keef gi ñaar fukk la muy juróom fukk miim gi ñeent fukki at xaadimul Mustafa waroon nekk fii jëmmam jëy niru jëmmi doomu aadama di wax nuy dégg mu def nuy gis waaye fukki at yi ak juróom da koo jox diw ak diw tur yépp ma wax nañ ma ko da leen koo rafaatale moom daal di jaxasoo jeeg boromam kon nag loolu yi mu naan abatullaha salaasa alfi amin xabla irasi adama wa awalu yomba dégg la ndax sëriñ bi neen nu bawatuhoo xablal baraaya xaddin jalat la wa sabxu inal jaddu fi tiini yuxsanu yow sallallahu alayhi wa sallam sa leerug nu boowa jàmbuloon nañ ma koy ati at ca fekk boo ban ba ak leer ga ña nga ca magasin ya sunu borom tënagu ko ne jaamu na yàlla it ñetti junniy at ca booba ban bi ñu tëne aadama ma nga ca magasin ya loolu nag roo sa ndax fi mu ne sëriñ bi daa bind ca lu mu bind da ca jubóog boromam dama yaatillaahi fii yàllaa ngi fi maa ngi fi yàlla anamu ko gis ku gis yàlla ku mën ne tey maa ngi fekki yàlla ba yàlla am wiite na ma allahu fi kulli makanin bi yonent bi rañaan daa dem ba asamaanas juróom benneel mu daje faak malaaka mu riir moo xam ne xaw naa tukkal adduna rasulullah ni jibril mi riir lan la mu ne ko menn malaaka la day wuy ji sun borom ca taxta sara mu ne ko waaw nun fun jëm nag mu ne ko ci sun borom ñuy demati bay sori meneen malaaka tëbe ci suuf riir mu ne ko mii malaaka mu ne ko day wuy ji sun borom ca kaw kon yàlla kat kenn xamul fu mu ne waaye ku ne yàlla amu fi nag neel tekk rek bisa ngi ñëw boobu yàlla da lay rey loo rëy daraja da lay rey ñu gas suul kon nag yàlla moom mi Serigne Touba ne fii yàllaa ngi fi nag maa ngi fi li Serigne Touba doon bañ tey ku ko bëgg a def tey jii ngay xam ne Serigne Touba ngi fi lim doon bëgg ku ko def alhamdulilah rabbil alamin bismillah li Serigne Touba ñaanaloon turandoo sama doom ji nag ko xam naa ko bëgg ceeb la ndi si di bele sant bi aqi sëy na bu sëyin ma saxar min ni wa ma batan wa ajal nil wasar muy xasaayit gi ñu wax toofatul mu taddarahin kon nag sa tur woowu daf ne sun borom maa ngi ñaan ngir Serigne Touba ñaan na ci yonent bi ñaan ca sët ya ñaan ca soxna ya ñaan ca saaba ya dàll yam daa sol yat wam daa sol gëléem yam daa war lépp sax ñaan na ca bi àqi sëy na bu sëyin ma saxar maa ngi lay ñaan ci daraja yi doomam jooj yi wala ak soxnaam so ndax dafa am doom ju tudd sëy na bu am soxna su tudd sëy na bu saxir masa sayin ma saxar li ma feeñal lépp mënta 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 saxar li ma salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر